dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyandoo tàmbale ko bés bi le jour dikkaat na ci mbiru Sonko nag ak troisième mandat Macky Sall naka foncé na maanaam Macky Sall xuus na bu baax a baax ndax jàpp na ne nag moom ignoré na lépp li nga xamante ne xew na waaye itam di xam leen nag amul leen loo xamante ni si nit mun na koo bloqué pouvoir justice naka ak loo xamante ni si yaa ngi ko bëgg a dem loolee moom ku ko xalaat yaa ngi nax sa bopp nee na Sénégal naka bu nekkutoon référence démocratie jàpp leen naka mbirum Sonko konoon réglé woon nañ ko bu yàgg troisième mandat Macky Sall nee na joxe na li nga xamante ni moo di opinion bi nga xamante ni si mun nañ koo évaluer bu ñu sukkandikoo ci ay circonstances loolu leeragul de président Mamadou Mbodj de jàmm gën sa troisième mandat la mu xamle ci biir yéenekaay bi bés le jour dalul xel de nee na nag confrontation di jàmmaarloo ak xët nag loolee moom kenn mu ne suta ko naka teggi ci réew mi le Bougane Gueye Dany ci 24 heures yéenekaay nee na nag dina saisir OFNAC ak li nga xamante ni si moo di Cour des comptes ku seem si nag soobu na ci ab grève 48 heures banque ay yoxom di ñaawlu anam bi nga xamante ni si noonu la ñu bëgg a caxat-caxatee nag ki nga xamante ni si moo di Dame Mbodj Sonko nag ak réew mi quotidien nag ci réew mi ni ki démb gannaaw nag bi mu tëddee la l'hôpital Sonko nag jëlaat na la main di ki démb nag la wax ne nag fi mu toll nii nag daanaka na gaayam yi nag jëlaat li nga xamante ni si moo di xeex bi Sonko nag yàgg ci biir yéenekaay bi moo ngi xam leer nag balaa yàgg dara dina leeral nag li nga xamante ni si moo di lañ ko tuuroon foofee nag ba mu jëlee si nag feebar bu méttee métti bu yóbbu si hôpital loolee nag nee na dina ko leeral ga ndax am na ay prélèvement yoo xamante ni def nañ ko yóbbu ko bitim réew dinañ ko leeral léegi Macky Sall nag Macron moo ngi koy déconseillé maanaam diglewul ko nag bu def li nga xamante ni moo troisième candidature Tribune yéenekaay moo ni xëy xëtee nag Tribune yéenekaay xëtaat ci leen ne ñetti doomi aadama ñàkk gum na seen bakkan ki ci mujjee nag foofee nag ca Bignona Mamadou Korka Bala tudd nag ñaar fukki at ak ñaar la dal dee am ni ki démb nag la ñu ne nag dañ koo dóor ab bal ci bopp mu dal dee ñàkk bakkanam Sadio Dramé moom ay gaañu-gaañu métti la am ba ñor mujjee koo rawale fi nga xamante ni moo di l'hôpital Macky Sall torpille l'illusion de Sonko maanaam naka li nga xamante ni si moom la Sonko naka di def naka di ko leluwaale naka Macky Sall naka gëmu ko ndax jàpp na ne amul leen loo xamante ni si nit mun na koo def naka te ko jaarale si yoon na jàmm gën troisième mandat naka mettre na en garde Macky Sall nee na ko la nga bëgg a def naka ak la ngay xalaat naka munta nekk ndax loolu naka boo ko defee naka mooy indi nga ab xëy miin ak jafe-jafe ci réew mi te loolee moom duñ ko nangu leader politique boo xamante ni si munta chercher rek di jéem a wàññi ab loi wala tamit di instrumentalisation réew mi loolee moom kenn du ko nangu Macky Sall moo ni waxee Macky Sall naka dal dinaa taxaw tem ne kenn kon ko xamante ni si dina bëgg a yàq réew mi duñ ko nangu depuis hôpital nag Sonko te la yëkkatee ay kàddu di sarté Macky Sall waaye itam di woote ab mobilisation nee na gars yi takkuwaat di wéyal xeex bi di xam ne Macky Sall mi xeex donc moo ko fiy jëlee l'exclusif yéene kaay mel ni kuy ñaawal mbir mi te nag nan Ousmane Sonko nag ca urgence ba mu nekk nag avocat am naka ñu évacué ko ay amoom naka ñu dal dina arrêté ñu si bëree bëri yéene kaay bi nag mel ni ñu see ko koli nag te naan gatsa mujjee naa matsa lalu hôpital ba mu ne ñaret nag moom la yéene kaay bi xëy fësal Bignona Pleur Bignona moo ngay jooy ndax am na ni ki démb nag benn doomam boo xamante ni mujjee nañoo ñàkk bakkanam ni ki démb nag ci manifestation yi nga xamante ni si moo si doon am Macky Sall se prépare d'une troisième candidature et prévient maanaam Macky Sall di waajal ab troisième candidature ak di itam di dankaafu ndax léegi ko yéene kaay ni Macky Sall na mu waxee waxagul ne nag candidat la waaye na mu waxee ku bëgg doon candidat la yéene kaay bi ne nag Ousmane Sonko moo ngay envisager nag ab d'obéissance maanaam bañ a rek sàmmante ak civil waaye itam grève générale boo xamante ni sàkku na rek mu am ci mboolem secteur nag leader bu Pastef moom ba mu bëgg rek moo di ñu paralyser transporteur bi ñu tëj magasin pendant nag ñaari fan yoo xamante ni si benn yëngu-yëngu du am Ziguinchor ay élèves yoo xamante ni leen a délogé le siège de parti APR bi ñoom ñu dal di koy lakkati ba mu jeex bi ñoo na nag benn waay boo xamante ni si am na ñaar fukki at ak ñaar di Korka Diallo moom la ñu annoncé mort waaye nag lu yéene kaay bi nee na loolee amul ba saasité bi bu ngi dund Dakar nag ay information xamante ni jëm na ci plusieurs cabinets d'instruction ni ki àjjuma ji lañ leen jugé nag Macky Sall ci mandat yéene kaay présidentiel bi nee na Macky Sall gère son agenda déjà ndax Macky Sall moom daanaka pare na pour doon candidat ba noppi nag quotidien yéene kaay ne trafic des manifestants des comptes en cours on mort nag dal dina koy nemmeeku les coordonnateurs Pastef Pikine Kédougou Kër Massar ñoom ñëpp nag yoon dal dinañ interpeller les petits commerçants nag si jamono ji tiit la ñu def gannaaw bi nga xamante ni si réew mi mun naa am ay manifestation ñu yàqal leen Macky Sall nee na nag bu ñu nekkutoon ci démocratie authentique konoon mbirum Sonko réglé woon nañ ko bu yàgg li yàggul kay moo di Macky Sall déclaration bi nga xamante ni def na ko ci candidature am l'observateur ne déclaration express la Macky Sall def nee na cas Sonko manifestation yi ak sérieuse mise à garde bi nga xamante ni si Macky Sall dan na koy def le docteur sociologue politique Alassane Ndao ak les journalistes Alioune Ndiaye Cheikh Yérim Seck ñoom naka décrypté nañ maanaam tas nañ faram-fàcc bu baax a baax sorte bi nga xamante ni président Macky Sall dal dina koy def ci jamono jooju l'observateur nee na nag ni ki démb bi ñoo na moom ab bëccëg bu naqadi moo fa am ndax seen benn doom boo xamante ni mujjee naa ñàkk bakkanam ci manifestation yi troisième mandat Walfadjri quotidien dikkaat ci noonu ak reniement bi nga xamante ni si moo ngi en téléchargement par fond de rupture diggante moom Macron ndax Macron moom bëggul Macky Sall def li nga xamante ni si moo di troisième mandat yéene kaay bi ne ndax Macky Sall mii dafa bëgg a def waxaat lu mu ci doon ne ab laaj la boo xamante ni yéene kaay bi xëy na koo samp ndax na mu waxee nag ak troisième candidature boobee Macky enquête de sam bi daal jàmm fi war am Bougane Gueye Dany ak Mansour Faye kay la rek la jàmm di am seen diggante ndax mbirum 98 milliards yi Bougane moom compte na saisir nag li nga xamante ni si moo di la Cour des comptes ndax ñoom ñaar ñoo bëgg nañ mbir mi leer naka Vox Populi ne Ousmane Sonko nag leeragul ci mbiram ne na ab tentative d'assassinat maanaam dañ koo bëggoon a faat moom leen nag Ousmane Sonko wax ci biir yéenekaay bi waaye nag moom Ousmane Sonko nee na nag tey di ëllëg du mos a nangu nag ñu dal di koy évacuer ci bitim réew ngir mu faju ji bii lay des ci réew mi fajoo fi loo tax nag mu ngay waat ak ay ndawam ngir rek ñu mobiliser
mobiliser waat ngir rek wéyal xeex bi lu mu ci doon lu ne yéenekaay bi di yor xëy na samp ab laaj ñu jëm ci nag troisième candidature ci présidentielle 2024 vers un waxeet présidentielle yéenekaay bi xëy samp ab laaj yu rëy nee na ci ban sàll rek la ñu war a mën a fiyewu laaj waa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg